asalaamaaleykum sama gars yi bëgg waat naa leen ziar leen baax di leen jaajëfal gaa yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax di wax na rek bi dee gan nga si seen bi nga abonné te bës cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué sunu yeneeni vidéo dañuy ñëwaat ak yow si beneen nouvelle astuce rek si application bi nga xamante ne si ne man nga see defee say modification photo dessin nga bëgg photo dessin boo si bëgg a modifier rek mën nga see modifier te bel modifier lay nekk nga modifier si ay photo dessin yu rafet loolu lay ñëw wan la nag nga koy defee soo ko bëggee on va léegi dañuy ñëw dem Play Store ñu wan la application bi koy def waaye ñu dem Play Store dañuy dugg Play Store ñu bàyyi mu sarsu mu ñëw bu duggee suñ Play Store bu nekkee suñ Play Store nii da ngay ñëw ni si barre de recherche bi soo ñëwee si barre de recherche bi nga def TDO nga def MES application yaram moo nekk ñu cliquer fii boo xoolee application bi moo nekk nii application bi la xoolee application bi moo nekk nii boo ko téléchargé modification yi ngay gis ci application bi ñëpp mën nga kaa def ci application bi te modification yu rafet lay doon yii nii yëpp di apparaître nii ci application bi yëpp mën nga kaa modifier ci application bi yëpp am na ci ñun nag téléchargé nañ ko ba pare yow nag boo ñëwee da ngay def installé nga xàmme application bi lépp moo nekk nii TLMP application bi moo nekk noonu pour nga xàmme ko boo demee Play Store automatiquement di nga ko mën a téléchargé wala nga dem suñ suufu description vidéo bi boo cliquer foofu di nga am accès application bi ngay cliquer fi mu yóbbu la Play Store nga mën a téléchargé application bi c'est facile. waaye ñun nag téléchargé nañ ko ba pare boo xoolee léegi dañuy def ouvrir ñu installé application bi wala nag nga koy utiliser ba man see modifier say photo ak bépp image boo si bëgg modifier rek on va léegi ñu def ouvrir ñu dugg suñ defee ouvrir ñu def bàyyi application bi def chargement nañuy patienté bàyyi application bi def chargement na tey installé wu si téléphone bi application bi moo nekk nii on va ñu bàyyi jàll les publicité la on va da ngay fermer fii si plus bi nii mu defal ni si koñ bi à gauche nga fermer application bi boo naan boo koy doog a téléchargé boo si duggee nii lay mel boo si dugg nii lay mel lii lépp ay modification la ay design animé modification yi yëpp mën nga see def yëpp ay saaru yii nii di apparaître nii di ñëw yëpp mën nga kaa modifier si application bi genre yëpp bépp modification boo si bëgg rek am na si application bi bépp modification boo si bëgg rek yii nii ngay gis ñi ñëpp di apparaître nii si application bi boo si bëgg rek mën nga kaa def modifier te bu rafet lay doon waaye yaa ngi gis yëpp ay modification la léegi nag yow boo ko téléchargé ba dugg si nii nga bëgg see def benn modification ngay cliquer fii mu defal la tendance nga cliquer tendance nii ba mu andi la ni si tendance yi nga bëgg a modifier benn image par exemple ñu bëgg modifier benn image dañuy cliquer nii si image bi nii boo si cliquer si image bi automatiquement da koy diviser de ba pare daf lay indaale sa galerie tamit en plus bu la indalee sa galerie nii mu ñu xool waaye yaa ngi gis sa galerie nii nga dugg fii photo cliquer fii automatiquement mu nga mën a dem sa album boo cliquer foofu dina la mën a yóbbu sa album ay cliquer nii soo cliquer nii dina la indi sa galerie boo xoolee lii si image récente yi sur le téléphone bi la léegi nag boo bëggee ñëw sa galerie yëpp nga génnee ko da nga ñëw fii à la galerie boo cliquer foofu dina la indi sélectionner la ay image mais
ba tey nekkul si album bi da ngay cliquer boo bëggee génnee image yëpp tamit voilà yaa ngi xool ni da ngay cliquer fii mu defal la album. soo cliquer album dina la andil fii sa photo yi xamante ne si ne fu ne am na fa album dina la génneel photo yëpp mu xamante ne si ne fépp la rek dina la ko dajale pare album. léegi yaay xool ban album nga bëgg a dugg soit ñu dugg fii ñu xool ban photo lan fi war a modifier xamante ni seen fi ñu ko modifier dina nekk belle modification. waaye ñu génn ñu xool tuuti fii gis image ban fi mën a modifier ñu toogaat fii. léegi par exemple rek ñu jël photo Sadio Mané bi jëlee photo Sadio Mané automatiquement da koy indi fii boo nee photo Sadio Mané fii mu indi fii photo bi nga bëgg a modifier bu ko indee fii léegi yaay xool lan nga bëgg rek mu modifier. par exemple ñun ñu xool ne kanam gi rek moo intéresse wala tamit ñu jël ko nii ngay zoom di dézoomer nii ba li nga bëgg mu génn si rek si photo bi mu génn si. wala tamit nga tourner ko nii boo bëggee tourner par exemple nga cliquer fii yaakaar naa nii moom mu taxawee nii mooy dàq tamit soit boo déggee mu def à gauche wala à droite tamit cliquer fii wala nga bàyyi ko nii tamit fii tamit ngay tourner photo bi ba côté bi mu la neexee rek ñu mu bëgg mu taxawee ko rek si téléphone bi mu taxawee ko noonu. léegi boo defee loolu lépp nag ba pare nag nga cliquer si flèche bu verte bi. soo cliquer si photo bu verte bi nga bàyyi mu charge bu ñëw avant nga bàyyi di jàll. quand après nga fermer les publicités on va ñu patienter bàyyi publicité yu jàll. léegi publicité yi jàll di leen fi benn croix si ngay cliquer publicité yi fermé wu. léegi da ngay bàyyi mu traitement ko image bi après dina dugg. léegi nga patienter bàyyi mu ñëw automatiquement boo patienter rek bàyyi mu ñëw day modifier image bi c'est facile da ngay modifier def ko nii. léegi nag bu ko modifier defee nii léegi tamit boo si bëggee doole yeneen modification da ngay bës fii si plus bi. soo bësee si plus bi dina la indi fii boo cliquer fii si bi si kaw mooy bii nii si kaw ay animé la lay indi ay saaru modification yu xamante ne si ne day animé wu mais lépp day ànd ak image bi quoi. léegi dañ si cliquer ñu wan la si naka nga koy def soo ko bëggee ñu cliquer si waaye ñu bàyyi mu charge wu ñëw. boo xoolee dina la apparaître yu bëri fii si suuf ay genre image yu bëri yëpp am na yoo xamante ne si ne rek boo si cliquer du ñëw saaru payante la quoi. ñu def ay pro yi yëpp ay payante la mais yoo xamante ne si ne amul lool rek automatiquement boo si cliquer da ngay bàyyi mu traitement comme mu ñëw. léegi comme par exemple ñu IC bi wala ñu cliquer si bi ñu bàyyi mu traité ko mu ñëw. waaw ñu patienté bàyyi mu traité ko mu ñëw. waaye yaa ngi gis il faut patienter nga jël sa temps di si mën a defar sa modification. voilà boo xoolee moo nekk nii day apparaître nii di ñëw comme genre bii nii ñu la wan ne si suuf comme genre bii boo xoolee automatiquement day ñëw si image bi nii du génn. am na yeneen yu ko dàq te mu voit yaa ngi xool boo xoolee wala si exemple ñu cliquer waat si bii ñu bàyyi mu traité ko. waaw ñu patienté bàyyi ko rek mu traité ko automatiquement bu photo bi dugg. waaye yaa ngi gis automatiquement bu photo bi duggee rek day ñëw nii yaa ngi gis nii te day nekkul nice ci photo bi nii. waaye yaa ngi gis lii lépp ci ay modification yu nice. waat nga ñëwaat nga wanaat la beneen tamit bu la neexee nga cliquer fii exemple nga cliquer bii nii saaru dessin animé bii di wax ñu bàyyi mu def ko benn traitement. nag boo koy def da ngay jël sa temps quoi ngay patienter di bàyyi ba affaire yi ñëw. waaye pour exemple
waaye gis boo xoolee automatiquement image bi comme image bii ni nekk ci suuf nii muy def automatiquement noonu la photo changement bi def ci saaru dessin animé bi quoi. waaye yaa ngi gis d'utiliser la magnifique parce que am na yeneen yu xamante ni si damay si biir yu bëri na si biir. waaye yaa ngi gis comme genre yi day ànd ak design yi cliquer si nga bàyyi mu traité ko ñu xool boobu nga bàyyi mu def ko benn traitement yi nag da ngay patienter bàyyi mu ñëw. waaye nga patienter rek bàyyi bu ñëw yii yëpp ay yeneen la xamante ni saaru modification yi di animé yi nice la mu ngi nekk genre animation image bi ngay modifier mu nekk benn genre animation ci image bi. waaye da ngay patienter rek bàyyi ba mu chargé wu ba ñëw automatiquement li nga bëgg ci image bi dina ko indi. léegi day def benn patienter rek bàyyi bi ñëwal la yeneen. boo xoolee bi saaru image la quoi automatiquement da ngay indi quoi. léegi boo ko bëggee dugal da ngay cliquer fii à gauche nga def appliquer. cliquer foofu nga bës saaru appliquer rek boo xoolee automatiquement da ngay indi quoi. wàññi son bi boo xoolee automatiquement day ñëw nii quoi boo xoolee lépp ci image bi la. soit boo bëggee doolee beneen modification nag day cliquer fii ci test soit nga bëggoon ci bind dara maane par exemple ñu bind ci maane rek ñëw cliquer fii ñëw fii di la indi nii ci plus bi nii yaay xool ban écrit nga ko bëgg a bind ban saaru bind soit nga bëgg a coloré wala dara yëpp ay couleur la. boo bëggee coloré da ngay ñëw ni va yaa ngi xool yaa ngi gis ni bu la neexee nga teg ci flèche bi nii agrandir ko nii fi nga bëgg mu yam fa nga teg ko fa nii. ñëwaatee tamit nga ñëw ci texte bi nii ba xool ban bind nga bëgg par exemple ñu def ko bii teg ko noonu. neexee tamit nga changer couleur bi waaye bu la neexee changer couleur bi bàyyi ko noonu. fekk na texte bi daam loo si bëgg changer da ngay soit nga bës ci ci big bi wala nga ñëw fii rek bu la si gën a yomb rek. da neexee tamit nga wàññi ko nii apparence bi nii nga wàññi ko nii ba mu wàññi ko tamit nga yokk ko ba mu gën a leer tamit ça dépend si ni nga ko bëggee rek. foo ko dugal après nga cliquer fii automatiquement day dugg. waaye tamit boo ko bëggee enregistrer sa galerie nga bës ci 3 tombes bi enregistrer sur l'appareil automatiquement da ngay gis ne flèche bi muy commencé télécharger wu fii ci suuf. waaye après pour la télécharger wu na pare léegi heure boo demee sa galerie di nga ci fekk jënal indi fii yeneen autre application bu xamante ne si ne foog ci bëgg a partager sa email say Bluetooth fépp rek foo ko bëgg a partager ci kii di nga ko fa mën di partager te di nga fi maanaam yeneen modification yu rafetee raw. voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na lii la lay andiloon seen biir canal Omzo TV officiel da wax na rek bi dee gan nga ci chaîne bi nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo di la wax di daje à la prochaine vidéo incha allah.